xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di njiitalu kuréel bu ñu dippee Amnesty International ginnaaw bu président Macky Sall demee ca réew Burundi daal di fay taseeg kii di Ariviste Ndayishimiye mi nga xam ne moom mooy président de la République bu daal di nekk foofee te daal di nekk président en exercice bu l'Union africaine ngir kookee daal di soutenir candidature am ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU li ni mel daal di nay sabab kii di Seydou Gassama daal di yëkkatee kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Seydou Gassama ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall day sonal boppam jëmale ko ci lu mu bëgg a daal di nekk candidat ci biir secrétaire général bu ONU ne mun naa sol dàllam daal di dem fépp ci Afrique daal di dem fépp ci bitim réew. waaye ne fu muy daal di mujjee moom mooy que ne mu neex ko mu naqari ko àdduna bi yëpp dinañ daal di xam que ne ginnaaw bañ ko tabbee woon daal di koy def akub chef d'état ci réewu Sénégal ay guute yu rëy a rëy la fi daan amal te ne bokk na ci guute yooyee moom mooy que ne kii di président Macky Sall dafa boomoon ay sénégalais yu bëree bëri dafa jëloon ay sénégalais tamit di leen doon tëj ci kaso yi te ñooñee defuñu woon tinuñu woon nee nag li ni mel moom moo sabab. kii di président Macky Sall ñaawteef boobee muy bañ ñu daal di koy dévoiler àdduna bi ne moom dina daal di taxaw temm ba fépp fu mu mënti daal di jaar ñu daal di xam que ne kookee di président Macky Sall yorul profil bi nga xam ne moom moo war a daal di jiite ONU di banqaas bi nga xam ne moom mooy xeex pour àq ak yelleefu doomu aadama ñu bañ koo salfaañee ne koo xam ne ginnaaw bañ ko tabee ba tey da doon salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama ne du ku mel noonee moom lañu war a daal di dénk kuréel bii di ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.